ami site internet suñu live TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fës dañ koy door rek perte bi nga xamante ne nag Benno Bokk Yaakaar mu ngi koy commencé di perte nag ci langum politique bi nga xamante ne nag moom mooy Aminata Assome Diatta nag daal dinay démissionné ci bopp Benno Bokk Yaakaar ñu fàttali leen moom nag moo nekkoon jëwriñ bu ñu dénk wàllum commerce bi niki tey ji rek daal dinay démissionné ci bopp boobu ne buñ jógee ko foofu nag dañuy daal di wax rek ci tournée nationale bi nga xamante ne nag Déthié Fall amal na ko fi nga xamante ne nag moom mooy ci Ndiassane ginnaaw parrainage nag bu mu loon amal rek ki nga xamante ne nag moom mooy Déthié Fall fas yéene nekk candidat nag ci élection présidentielle yu ñu dëtmal da doon dagaan baatu askan wi waaye nag def na ab ziar fi nga xamante ne nag moom mooy ca Ndiassane ci la jébbalaale nag njaalam ki nga xamante ne nag moom mooy xalifa Cheikh Bekay El Bekay Kunta mi nga xamante dafa génnoon àdduna ni ki 16 mai bi ñu génn 2023 ci loolu nag daal dinay sàkku ñu ñaanal ko bu baax waaye nag ma ngay sàkku rek ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy religieux ya faree foofu nag xamal na leen ne moom candidat la ci élection présidentielle di ñaan rek ñu bàyyi ñëpp rek ñu dem ci yooyu les élections ñu def élection yu mucc ayib élection yu transparente élection yu amul xajji ak senn du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen i info